abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. 2018 ak différentes CAN yoo xam ne yàlla def nañ ko foog naa expérience boobu tey war nañu mën a may que n'importe quelle équipe boo xam ne taxaw na suñu kanam rek mën nañu jàmbaarloo ak ñoom. waaw football sénégalais dafa dem nekk ci benn niveau boo xam ne niveau boobu tamit dañu war a xoolaat suñu joueurs yi nan nañ leen di wooyee pour woo footballeur ci équipe nationale dafa am ay critères dafa am ay charte yooyu mooy d'abord nga am club yàlla dafa def ni que Saliou Ciss amul club. donc par respect bu ma am ci Saliou en tant que professionnel bu mu doon par respect tamit bu nu mu tudd ci kër gi nga xam ne moom laa nekk muy fédération sénégalaise de football mënuma jël joueur boo xam ne amul club xam naa bu baax Saliou lu mu apporté ci équipe nationale bi bokk na ci samay cadre tey ci ay difficulté la nekk te muy fédération bi muy ñun ñi nga xam ne ñooy ay entraîneurs bi ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam di yaakaar ni que en tout cas dina dellu siwaat situation bu réglé incha allah. beneen laaj ne équipe bi seetlu nañ ne juróom-ñett joueur rek ñoo fi am expérience bu ñuy mën a wax parce que ñoo fi joué woon benn coupe du monde à part loolu fukk joueur ak juróom-ñett yëpp ay joueurs yu ndaw lañ ay xale yoo xam ne amuñu expérience boobu. non jour bu ndaw ngay mën a lijjantee loolu. Kara jour bu ndaw amatul damay dégg sama gars yi sama xarit yi sama copain bëri naan mbër bu ndaw amatul ci arène bi. fii mbër bu ndaw newatu fii donc mun naa wax ni que effectivement am na ay joueurs yoo xam ne am nañu expérience bu bëri ñoo xam ne def nañu ñetti CAN wala ñeenti CAN wala ñaari ñu ngi seen ñaareelu coupe du monde bi mais je crois que lu gën a am solo surtout mooy que xale yi nga xam ne ñu ngi ñëw ñu bees nañu ay compétiteurs de haut niveau nañu ñoom tamit si seen i bopp si seen i yaram si seen mentalité préparé nañu justement pour genre échéance yu mel nii genre combat yu mel nii genre compétition yu mel nii si plan boobu awma si benn sikki sàkk xam naa ne seen manque d'expérience dinañ ko combler ak justement seen motivation ak seen amour boo xam ne am nañ ko ci drapeau réew mi. préparation bi c'est simple je pense que tey suba incha allah ci guddi bi nañu war a la équipe bi war a voyager mënuma xaar que dañu am ñaar wala ñeenti joueurs yoo xam ne muy Ismaïla Jacob Crépin Diatta Pape Gueye ak Bamba ñoo war a jouer dimanche Boulaye ak Pape Abou Cissé mooy foog naa 5-6 joueurs yoo xam ne ñoom normalement ñun mënuñu leen xaar donc lan nañu décidé ak fédération bi mooy que l'ensemble du groupe bu disponible rek ñu dañuy voyager dem c'est-à-dire que quitter Paris le 13 mën a egg foofu le 13 justement le 14 ñu commencé entraînement yi yeneen joueurs yoo xam ne ñoom dañu war a jouer dimanche soir nga xam ne équipe bi mënu leen yóbbu vol spécial bi mënu leen yóbbu ñu ngi xool ak team manager bi nga xam ne mooy Lamine Diatta nan nañu mën a xool pour que ñoom ñu jël seen avion à partir de leur club pour que ñu mën ñu rejoindre fële Qatar. waaw mais loolu xam nga football moom day football day évoluer réalité yu fi amoon ci année yële passé bu doon sax am na je pense que réalité yooyu léegi changé na léegi je pense que am nañu ay mission de prospection boo suivre tuuti suñu délégation bi li ñu def bi ñu qualifié ba léegi mën naa wax ni que Qatar dem nañ fa au moins 5 wala 6 fois pour justement dem xool suñu dëkkuwaay foofu dem xool suñu terrain d'entraînement yi dem xool hébergement bi loolu yëpp na seen xel dal lépp la jaar na yoon voilà xam naa ni que fédération bi ak fédéraux yi yëpp def nañ lépp seen lu ñu war a def kon ñaanal leen ñu rek ñu dem ak jàmm. mais il faut respecter les questions des gens quand même ah waaw moom question am lay posé yéen ngeen posé seen question wax nga dégg naa tamit ñu ne changement yi day yéex mais dama leen di rappeler rek xam naa ne xale nga woon sax 2002 benn match rek laa lay jox de Sénégal France ah waaw boobu xale nga waaw pourtant match waaw moo tax ma lay expliquer dama lay expliquer rek ni que match football changement c'est pas obligé d'accord voilà match football changement de obligation te changement tamit maa ko moom du yéen a may wax lu may changer ak lu ma warul changer man maa xam lu nekk ci biir dëkk bi man maa xam lu nekk ci biir kër gi man maa xam joueurs yi ci ban niveau nañ nekk man maa xam joueurs yi nan nañu entraîner
ak lan la stratégie bi ak équipe bi lu muy football lu mu soxla xam naa nag supporter yéen souvent da ngeen di nekk supporteru joueur ngeen bëgg di gis joueur boobu muy débuter comprendre naa ko question bu am importance la parce que ñu bëri dañ koy poser tamit voilà c'est une question en fait boo xam ne il est important tamit ñu wax ko voilà comme noo ko posé noonu laa la koy répondre dama ne changement entraîneur moo ko moom te am na ay match yoo xam ne yaa ngi dégg soxla woo changement parce que li ngay gis dal na sa xel voilà donc du ma changer pour changer xam naa ni nag ku nekk am na joueur am ku nekk bëgg na joueur am commencé wala mu dugg wane lu mu war a def mais équipe nationale du loolu xam ngeen bu njëkk ba dafa amoon ay fans club léegi gis ngeen fi ay fans club ah ñun bu ñu doon jouer fans club fu nekk donc joueur bu dugg jouer pour fans club am joueur boo dugalul fans club am dem ci télé bi ne lu tax dugaluñu ko yaa ngi fàttali ko loolu wala xale nga woon waaw kon nag loolu moo fi nekk mais na sa xel dal ñun lépp lu ñuy def suñu kéemti lay kattan mooy que Sénégal dem ci kanam. non du loolu c'est vrai que Sadio impact am ci équipe bi xam nañ ko bu baax a baax waaye tamit ñu ngi am yaakaar ni que le fait que néew fii ci début de stage bi xëy na loolu tamit mën na pousser yeneen joueurs yi tamit mën na pousser suñu équipe bi jox ñu tamit benn motivation boo xam ne pour jouer pour ñun mais jouer pour Sadio pour que mu mën a dellu si donc je crois que noonu laay gën a xoolee mbir mi benn entraîneur bëggul football sans son meilleur joueur entraîneur yoo gis yëpp ils veulent jouer ak seen meilleurs joueurs yi mais tey yàlla def na ni que suñu meilleur joueur dafa feebar mais taxul ni que équipe nationale dafa war a taxaw il faut que tamit ñu uti yeneen solution justement pour que justement ñu préparer yeneen joueurs yu fi nekk pour que justement ñu défendre dignement la sélection de l'équipe nationale. léegi concernant Saliou Ciss comme ni ma la ko waxee lu nekk ci ticket muy entraîneur u Brésil nekkul ci man am na droit def choix am comme moom nu mu ko xalaatee ak moom nu mu ko bëggee c'est une demande nationale je ne le crois pas parce que je pense que sénégalais yi tamit ñu ngi suivre équipe nationale sama digganteeg Saliou xam ngeen ko bu baax mais tamit comme ni ma leen ko waxee dafa am yoo xam ne tamit du si man rek dañuy def ay choix yoo xam ne choix yooyu bu subaa ëllëg bu ñu xoolee yeneen joueurs yi ñu am lan lañ leen di wax parce que tamit joueur bu amul club déjà premièrement lu may posé première question bu may posé mooy convocation am fan laa koy yóbbu fan laa koy yónni première question yi noonu mën nga ma si répondre. donc mi ngi noonu. merci beaucoup jërë ngeen jëf.